maglay fay ñatam ba wani ma fay neex na ma way bu bakkat tay sama yoon dafa guddul lol ma sha Allah lañ ma lutax lutax te da nga sañ sé lol li tax moy dama dem ba xombal sama rakku ju bax ñukay wax job dali dal ni ma kay ñu dem ma jox la yobbal mo ñaw li ma sol ni ma demal ba ken lal la bakkar jallo so ma joxe ndigal ma dal di dor dal di nuyonté ñi nga xamantani ñom la fi fekk ci tay tay ma ngi bir keur ma sar cité gendarmerie la nek fu ñuy wax jamis club di nak discothèque am restaurant dimitri bangi nalé mo maye sabar gu reuy tay wa cité gendarmerie ñepp ñew fi tay ngir daal di nak amal sabar gu reuy madame dien la gérante mom lay jakar lool madame dien nuy na la wa fay na la ma yaang ci jamm jamm marakeñ nak wa fi bëss bi dé jamm ak salam rek la ci bëgg man la jami monsieur jami dakar dama ñew fi pour bëggal wa banlieue bi bayuma kenn wa kunun wa ñaxirat ah wa teungé wa mbaaw petit mbaaw grand mbaaw ñëpp la fi wo keur massar malika bun yëmbël na ñëpp ñew fi la waaw bima la ko waxé moy jami ba nek dakar bo demé do ko reccu té jami bima gis doyna war gis nga waja lamu teñu ci bir bu bakkar diallo na dem séti ko salam alaykum na la lakal dibi jox ma lu sof rek waaw non non ken na la wey mané kay fi dina ñew bu sof bi la dina ñew kon nak li lamine samba di wax mburu mi nenañ fi la xoyam xoyamé bu ngeen ma topé ma and ak yeen duggu ci bir geew bi sañ sañ nga tak nga jaaro sañ sañ nga tak nga jaaro ñaatam ba ñaatam ba tak nga jaaro rek Senegal jëm sama face à face ko ra ko Dakar la gor pa Dakar la gor pa waaw waaw sama yaram ba ngi daw sax ay way ñaatam tak nga jaaro sañ sañ nga jog dali solo na la Dakar la gor pa tacc ko bu baakha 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 baax waye dama bëgg ñu xamni dama bëggul wa dakar yobul leen ko mati ñaatam li nga wax rek lay wax damay ñaan xalé yi tok ñu jog ndax nak point toj na ba paré wa jaxay dama bëgg ñu jog wané nak wax deug fa yalla li ñu mëne parce que nak ma ñaatam mi dañu wara yobbu manam wax kon nak jog leen Dakar na dor pa lañu wax bu jaxaw doré pa damay and ak mom salam alaykum alaykum salam safa xana contane rek ci bëss bi ndax jamil dafa nit nit ko am courage bu baax ko andono ak ay mbokam andono ak famiyam andono ak nekkando mi contane rek
Sénégal ni ay ñu dara ñom bisane ak ñom kébé xamuñu dara bisane won lan ma taxangul du wayen bayil ni ngeen def ara contane rek ci bëss bi ak borom bëss bi nak di sama rak nak bëgguma lool nak ñu dara ci lool rek bay dagaté waaw Fatlaw beko bis bi waaw jamil na door pa ñepp fa jaay tay sen lal dal jamil na door pa dal lañu wax ñun wa defar dal ba maurice won ngene na mu len ta taxu raccaxul lañu ah ilaah jeelal bobu de bu ko raké lo waaw yebi neex na torop
Diaté Ñofar Lay xana contane rek Dakar na dor pa jaxay na dor pa cité gendarmerie na dor pa cité gendarmerie ken nelawul fi moy jaxay na dor pa tay deug la non dañu def tay jaxay na dor pa bam ping pong dañuy defar bam baax dañuy aaj bam necc ak kaw defar bam baax sama coiffeuse bi al walima musor ni lay mana demé mang ko tuddé Boubacar sama dom Boubacar la tudd sama goro Boubacar la tudd kon bok mang koy tuddé Boubacar Diallo xam limay beggal nga ne ci ndey gay ya xam li ne sama bir xol nga koy def ndey gay xam nga lan la bëgg taxagun gu tok mais bi taxagunu 10000 mo genn sama julli mo gennon ndey gay dal di donni benen julli mu nek sama julli taxagun taj sama julli taxagun